dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News mbokki internet yu AGT News dal leen ak jàmm abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ki jàngat yu wér te wóor ñu faram-fàcceel leen li fi gën a fës ci xibaar yi ci simili yu gàtt Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang lañ koy dooree ñoom ñaar nag seen procès ba nga xam ni moom la sénégalais yëpp doon tiit ci le 17 bile dañ koo mujjee dàq ba le 8 mai nekk nag ab procès boo xam ne moom Mame Mbaye Niang moo ciy toppee Ousmane Sonko mbirum diffamation daanoon nañ ko ñaari weeru kaso yum dul tëdd ak 200 millions de francs CFA yoo xam ne da koy jox comme ndàmpaay waaye nag dafa def appel ngir ñu jugé waat ko le 8 mai 2023 ci la ñuy xam fan la wànnante di mujjee ak i gëtëm beneen xibaar boo xam ne ñëpp ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi ñee la Cheikh Bakhoum mi nga xam ne dañoo am 1 milliard de francs CFA yoo xam ne dañ koo sàcc ci ab këram mu nekk nag scandale boo xam ne sénégalais yëpp ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax gannaaw bañ fi gisee woon ay jamono Farba Ngom ci këram ñu sàcc fa lu toll ci 800 millions de francs CFA ñëpp nag di laaj à ce que nañ daal di élucider bi lépp affaire mu leer nañ ngir sénégalais yëpp mën ci am xol bu neex ndax mënuñoo toog di am ay jafe-jafe gis ñuy sàcc ci këru benn nit 1 milliard de francs CFA loo xam ni mën naa faj ay soxla yu bëree bëri beneen mbir mu ñuy àddu mu ñeel Karim Meïssa Wade moom nag daal dinay inscrire ci liste électorale yi fële ca réewum Turquie moom nag Karim Wade waa PDS ne nañ ñoom sénégalais yi ñoo fi nekkoon di coowal amnistie waaye ñoom xamoon nañ xel que ne seen candidat moom moomay dina mën bindu ci liste yi ndax kat juróomi at yi nga xam ni moom lañ ko daanoon loolu weesu na kon nag dafay mën a binduwaat ci liste yi te loolu da koy permettre mu mën a nekk candidat kon dafa leer fi ñu toll nii Karim Meïssa Wade mën naa bokk ci ñi nga xam ni ñooy jongante ci atum 2024 waa PDS tàmbali nañu seen activité di xaar moom Karim Wade mu dellu siwaat fii ci Sénégal ci mbirum parti politique yi la ñuy desandi ba tey fee nga xam ne moo di PUR foofee nag am na ay coppite yoo xam ne daal dina fay am Cheikh Ahmed Tidiane Youm ñëpp ràññeeku ci langum politique gi daan représenté PUR ci coalition Yewwi Askan Wi moom nag tabb nañ ko mu nekk secrétaire général national du parti maanaam ndombal tànk yi nga xam ne Cheikh Issa Sall amoon na ko jamono yi muy dem ci élection 2019 tey jii moom lañ ko daal di jox ñëpp di yaakaar ne est-ce que moom du nekk candidat wu PUR bu dee dinañ ko am ci atum 2024 ci yooyu la élection beneen mbir mu ñëpp di waxtaanee mooy concert de casserole ba nga xam ne am na ca réewum France mu nekk nag mbir moo xam ne ñëpp partagé nañu ko ne daal waa France léegi ñoom ñooy copier ci Sénégal ndax gis nañ ne jafe-jafe bu fi amaan waa opposition bi rawatina Ousmane Sonko daan woote à ce que ñu def concert de casserole di tëgg waaye ki nga xam ne nag moo di Emmanuel Macron di président bu France daa waroon def ab discours naka noonee ca la ñu bëree bëri wàcc ci mbedd mi di def concert de casserole comme niñ ko defee woon fii ci Sénégal ba nga xamee ne président Macky Sall doon def itam ab discours am mu nekk nag mbir moo xam ne ñu ci bëree bëri dañ cee sànni xeer ki nga xam ne moo di Juan Branco ne loxoom génnu ci ndax ñëpp xam nañ ne allié bu Ousmane Sonko la waaye itam dafa nekk koo xam ni Macron da koy bàyyi xel bu baax a baax ndax xarañte gi mu àndal waaye itam détermination ci li muy def saa su ne ñu dikk ci ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ñëpp ràññee ko fii ci Sénégal moom nag am na ab discours boo xam ne ca invitation bañ ko amaloon fële ca Seneweb daal dina koy tenir ne nag ñi nga xam ne ñoo di géwél yi war nañoo jël exemple ci kii di El Hadji Mansour Mbaye moom moomee nekkutoon ab géwél boo xam ne daf daan yàq waaye da daan defar dem ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi di waxtaan ak ñoom ngir ñu xool naka la ñuy gën a consolider suñu ab nation waaye nag moom nee na ñi fi nekk tey jilee leen kese moo leen tax a jóg yàq ak jaxase ñi nga xam ne ñoo di homme politique yi ak sénégalais yi te loolee du dëgg du yoon ab géwél daa war a nekk koo xam ne day rassembler waaye itam di fàttali ab buuram que ne warul dugg ci lu koy ñàkkal fayda warul def itam leen loo xam ne dañ ko ciy daal di xeeb warul itam di noot ab population bañ koy jéppi te jikko yooyu yëpp gisuñu ko tey jii ci géwél yi nga xam ne ñoo topp le président Macky Sall Cheikh Bara Ndiaye mu ne ñoom ñooñu ñëpp war nañ xoolaat seen toogaay Bassirou Diomaye Faye moom itam ay mbiram ba tey mi ngi ci loxoy yoon ba tey ñu ngi koy jaabanteloo diggante parquet ba ak garde à vue gi mu daal di nekk moom nag avocat am di maître Khoureychi Ba mi nga xam ne war nañ tànn juge bi nga xam ne moo war a jël ab ndogal ci moom bu ko defee xam ndax day ñibbi ab këram wala bokk dañ koy emprisonné takkal ko bracelet électronique wala bokk bépp xeetu ndogal bu ñuy jël ci moom ñu mën koo xam mu mën a delluwaat ci ay activité am baa ñu def ko ni ñu def Yom Fadilou Keita Mati Ñing nga xam ne daf doon liggéeyee ca SETER moom moomee nag mi ngi ci ay jafe-jafe gannaaw ba nga xamee ne daa tàmbali woon ab grève de la faim moom moomee nga xam ne dafa amoon ay jafe-jafe ak patron wu boobu lépp entreprise ñu ci bëree bëri jàppale wuñ ko toog di ko seetaan mel na mu Guy Marius Sagna lañ ci gis mu ciy xeex di dénoncer ba Sénégal yëpp daal di koy yëg moom nag jamono juñ toll nii nga xam ne dafa ëmb ba am juróomi weer ma ngi ca l'hôpital li ko waral leen lu dul grève de la faim bi mu daal di tàmbali ngir xeex injustice bi nga xam ne moom lañ teg ci kawam autorité yi war cee teel a jukk balaa muy ëppi loxo beneen mbir moo xam ne dañ ciy addu muy Sadio Mané moom moomee nag daal dinay dikkaat ci entraînement ci waa Bayern moom mi nga xam ne dafa amoon ay
jafe-jafe ak le roi Sané nga xam ne dafa yëkkati woon ay kaddu yu ñagas a ñagas daal di koy teg ci ab deram ba waral moom Sadio Mané mu réagir daal di koy dóor moom moomee nag di kat na ci terrain bi gannaaw bañ ko suspendre woon nga xam ne moo di Thomas Tuchel di seen ab entraîneur nee na dina bokkaat ci équipe bi war a football match retour bi dox seen ab diggante ak Manchester City mu nekkoon nag benn ab événement boo xam ne Sadio Mané ñëpp ko ci soutenir ndax dañoo xam ni du ditu histoire kon bu yooyu xewee am na luñ ko def loo xam ni moo ko tax a réagir de la sorte. ñu jeexalee ak Idrissa Seck moom moomee nag daf ne woon dafay jël ab retraite am ci wàllum politique bu amee 63 ans moom Idrissa Seck ba léegi mi ngi xëccoo fauteuil ba nga xam ne moo nekk ca palais de la République moom nag ci atum 2022 bi ñu génn le 9 août la waroon jël ab retraite am moom moo ko waxoon ay jamono ci ay émission ne moom saa su nekk day honoré ab kàddoom kon nag bu ñëwee ba tey jëlee ci atum 2023 muy xëccoo fauteuil ba ci 2024 dafay mel ni la mu waxoon weddi na ko di dëggal tey wane encore une fois incohérence bi nga xam ni moo nekk ci politique bu Idrissa Seck. mbokk internet yi AGT News li moo nekkoon li fi gën a fees abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér. AGT News.